Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Allahu wahabu ya razzaqu ya maliki tuhbi ya muslim ya ana taqi asdan alikan bil bismi muhammadin hatta ta'akum alidina kana ini sunnah wa wa min al-wara wa tutib li sama kana kasana ali ya masyaakin mashkana ajib wasallim sin hasan di muhammadin wa halifa fa Allah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun muhammad sallallahu alaihi wa sallam amin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alhamdu khadim wa bi ruhi ci ñep kay mo do amna amna ko laaj am solo ci croix yoyu nga gis ci pharmacie ngir ñu koy def xam nga croix rouge as-salibul ahmar croix rouge boobu ñoom ñoo mbootaayu nasaraan la bu yëngu ci médecine di jàppale leen néew yu doole yooyu ñoom nag ñoo jël seen nataal boobu muy ab croix loolu sax jullit ñi sax ñoom it war nañ ci Nations Unies al-hilaalul ahmar maanaa ñoom it nga xamante ne ci weer bi lañ jël def ko seen mandarga sunu réew mi nag moom rawatina sax fu mel ne Tuuba ñàkk saqafa gi moo yar lool ndax kilifa yi musuma di génn kilifa def ci dara waaw si Fallou Ndiaye amoon na ci procès wañ demoon di waxtaan ak pharmacien yi nga xam ne di leen jéem a leeral waaye pharmacien yi boo leen waxee lañuy tàng kenn ci ñoom daal di ne nañ ko bàyyi ak moom léegi dana ko jéem a jàllale ci seen biir ndax buñ ko déggee ci moom ci lañ koy gën a xam boobu ñoo yore ne kat croix bi moom mbootaayu nasaraan bu yëngu ci mbirum paj ñoo ko moom waaye nag bu dee noonu biddiw bi wala sax kaas boobu ak jaan ji loolu moom ci dikkoon xam nga dangari jaan ndox suuf dangaram li ñuy wax ñu tuddee ci arab triaq nga xamante ne boobu maanaam comme laal dañuy jël décret bu gën na fort ci direct te jaan ji piqûre ko buñ ko piqûre rek mo daal di dañ dañuy contre kii bi maanaam dos bi nga xamante ne loolu caw bu yàggoon ba tey maanaam léegi médecin yi ñu ngi koy jëfandikoo mooy mandarga médecine waaye croix bi moom yëggul nasaan yi yeeku ci def xam nga ne Nations Unies boo demee nangul lañ leen ko ñooñu nangul lañ jullit ñi it ñu am weer tudde ko al-hilaalul ahmar waaw siif yi sax bu yàggul 98 xaw ma 99 danañ ñoom jéem ñu wuteel leen nañ mu sudas yi biddiw am juróom benn koñ ñu am naj mu daaw ñu jëfale leen ko ñoom ñu am mbootaay ko xam ne day waaye yàlla dogal na yàlla def ñu taw feex na suuf si ni nanguwut xam naa sax mën naa am sax buñ ko nangoo yi da néew ci ñoom ku gis biddiw ba rek xam ne ñi kat exib lañ waaw loolu kon yaakaar naa kon moom loolu moom ñàkk culture la waaw ñàkk culture jullit ñi daanaka ndax jàngkati tubaab yi ñoom jànguñu diine amuñu culture islamique lu ne altoppe lañuy doon ca tubaab ba loolu moom it moo ñu dal ci jàngkati arab yi ñoom it néewaa na kuy taxaw seetlu altoppe lañ ca lañ jàng
ba ca topp mu gàtt moom loolu mu gàtt mi yéen am naa di ñu waxaan maa tax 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 rukk ba si ñu lay wax fi naar ndax booba naar yi dañu naar yi booba ñàkk ga daa métti lool nga xamante ne boobu mbubb moom yombul maanaam taxalaay sax waaye makka moom te dañ naa taxalaayu noonu ñuy umra yéen wax sam dikkee Madina la jëkk a soli mbubb ma ne ko buuti yu waxe ca asara bi fii du marxatun mubaraka téere bu am solo nga xamante ne benn sam dikkee Madina fekk fa mbubb benn buur jox ko ci addi mbubb mu tàmbale sa mbubb maanaam ginnaaw nag borom xaalis dañuy pukkare woo solo ay mbubb yu gudd xoyala nga xamante ne di pukkare woo di wane ne man am naa xaalis yow amoo xaalis léegi nag pukkare rek googee moom la ñuy wax nga xamante ne ci letul xukuma ba yéen la ji tax ñu tere ko booba ca Madina boobu nit ñi pukkare woo ay mbubb yu gudd seen moroom mi jaam yi ñoom sol seen moroom mi jaam yàlla yi sol ay mbubb yu gàtt loolu rek la asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh